dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen denc ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoomati mbégte contentement baax a baax mbokki People 24 activeurs mbokki Bawal TV ñu amati mbégte bu baax Naar Fall gis nañ li nga xamante ne mooy combat bi Baye Mandiaye bëri tey mu ñëw bëre diggante moom ak Aliou Fatfat mais balaa laataa ñu ñëw ci combat bi dañuy ñëw ci préparation lamb ji ni mu waajalee lamb ji ak combat bi nga xamante jël nañ ko boo xoolee signature bi Casamance xam nga mu nekk lamb joo xam ne lamb joo xam ne am diiréew na tuuti xawoon na jël tuuti temps mu nekk xale boo xamante ne phénomène la ci lamb muy yaakaaru Géejawaay Baye Mandiaye ñu lay bàyyi nga nuyoo ñu waxtaan yow tuuti ci préparation combat boobu Mandiaye ñu ngi lay nuyu incha allah. Abou maa ngi lay fay. di sant yàlla bu baax julli si leen bi sant samay ñaari waajur di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér ba mu fekkee njëriñ bi ci bàkki Seydina di ñaanal sama yaay Ami Kolle yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na suuf oyof ci kawam ak mbooloo bi mu fa fekk ak sama papa Fat Ngenel sama nijaay Boubacar ñëpp suñu waa kër di leen ñaanal tamit jàmm xam nga nuyu sama gars yi fi fekk ni tamit Abou ku ci mel ne ñoom lin xam nga Aziz ñoom kilif xam nga njool mi moom du ma ko sax kii moom dama koy bàyyi Abdou Mbaye boo xam ñoo ànd entraînement combat bi yëpp Assane Thias sama grand moom moo ñuy tàggat Thias moo ñuy yeesi moo ñuy def lépp waaw entraînement yi ñoo koy ànd ak surtout gaynde sama fils Thiat yow it maa ngi lay bégee di bégee gars yi fi taxaw yëpp gars yi ma lim rek damay juum gars yi suyaar na ak sama mafia bi nag ñoom Zil Amou Khoulay Bamba Ndiaye gars yi Cheikh bégee maa ngi koy bégee maam Marema Sey waaw maa ngi leen di siyaar baax a baax nuyu waa guy gi njett mbaar moom séeréer di nuyu tamit Sine Barñi gis naa taxawaayam doomu nday dadee ngi nii moom it gis naa seen taxawaay ñoom ñaar waaw ñi ngi may taxawu nag bu baax a baax a baax waaw maa ngi nuyu Thierno Mbaye Bayal Mouxa Sina Bër nag gis xam ngeen lépp combat bi combat am la woon quoi Mouxa da cee daj coono bu ne ñu def ko ci lu nekk combat bi moom laa tuddee ndam li quoi Mouxa Sina Bër waaw maa ngi nuyu nag Sénégal yëpp képp ku ma ñaanal ak képp ku ma jàppale rek maa ngi lay ñaanal jàmm quoi di la wax kontaan naa ñaani yegsi na Modou Faye tamit borom Touba Modou Faye saltige waaw moom maa ngi koy siyaar di ko wax moom tamit gis naa ñaani yegsi na waaw ak waa ikru waalo yëpp ku suroon Papa Line Sey ñëpp ñaa bu ndaw ma koy masaw moom it bu baax a baax balaa ñoo ñëw ci sant yi ñëw ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi mais combat bi noo abordé lamb ji ak préparation combat bi préparé Aliou Fatfat yomboon na waaw préparation moom yëpp a yam rek mais maak Aliou moom rawatina quoi dafa metti parce que ngay bëri nit mu leen kii bu la daanee moom mooy sa lamb yàqu na day metti quoi boobu da ngay nekk ci ay moment difficulté metti woon na trop parce que bii moo nekkoon sama sànni tàccu quoi parce que tey ñaanu ma ko yàlla mais bu amoon ci man dara rek mooy man sama lamb yàqu na quoi waaw ba pare man tamit bu ma ko daanee lamb dafa may nangul dëgg la parce que dafa tegle 4 victoires daan ay ndaanaan waaw boo waxee ñu ne la Fatfat dafa mën a bëre waaw léegi nag dama dem woon gars yi rek ni man xam nga góor waaw ci digg géew doo ma yeb quoi waaw moom nag ma koy masa bu baax di ko ñaanal jàmm mbër la champion la na taxaat jaajee rek nekkaat ci quoi mais ñu gisoon seen combat bi ñaar bëri woon na bataille bëri na coow lool seen diggante ñaar boo xoolee ba ci réseaux sociaux yi xam nga ci côté Aliou Fatfat Baye Mandiaye lan la woon combat bi dara ñeme woon wala dafa am lu mu yaakaaroon waaw loolu mook làmb ñoo ànd rek làmb moom mook coow ñoo ànd mais man xam naa ne coow lu yëpp ci biti la yam waaw mooy si TikTok beeg gars yi di wax di saaga xam nga yooyu ci la yam mais maag moom ci biir géew bi coow du am waaw man moom loolu dama ko yàgg xam quoi parce que du maag ñoom gars yi dama leen dàq bëre waaw te ay temps bërikat laa woon rek mais du ma woon mbër waaw mais gudduñ toll dama dund ay moment difficulté amoon ay jafe-jafe ñu bëri dem ma wéet xam nga dund ko quoi affaire yi tar sama côté ma xam ne situation bii nii man rek maa si mën a génnee sama bopp yaa ngi si waaw léegi nag li may dama ciy nekk rek li may xañ ma bàyyi ko quoi waaw gudduñ toll lamb jaral na ma quoi parce que dama bëgg a indi fii roi des arènes jaral na ma trop quoi parce que xam naa ne qualité yi koy joxe mi ngi si man am naa fulaay lamb
ñeme naa entraînement mën naa bëre am naa fit ñeme naa ragalu ma fi ma jëm quoi te ba pare sama ginnaaw ni ma koy waxee gars yi sama ginnaaw daa tàng jër waaw sama ginnaaw daa dëgër këj waaw kon man fi ma jëm damay dem nii rek incha allah du am arrêt ci kàttanu yàlla dëgg la ngay préparé lamb ji ci biir lamb ji nga daal ci am benn décès bu métti nag boo xoolee bi nga jugee ak sa combat ak Siteu bu anti bi nga nekkee di préparé sa diggante ak ki nga xamante mooy Aliou Fatfat xam nga am ci benn waajur boo xamante ni dafa génn àdduna mu nekkoon te déggoon nañ mu nekkoon sa benn jegeñaale boo xamante ne c'est lépp la woon mais tey mooy sa premier combat bu ko fekkul fii ci àdduna di ko ñaan yàlla yërëm xare ko àjjana xam nga yàlla wayfal suuf ci kawam di ko ñaanal rek sama yaay ay man kooku man du ma ko jooy parce que sama xel dal na ci moom quoi wàlliwu la xam lu naan nit moom balaa nga kaa xam rek mu sori la dëgg la tey damaa tëdd sama néeg mu wéet nag ma xalaat ndeysaan ñoom kii ñoo nekk si toggukaay ak yooyu waaw ma xalaat ko xam nga bëgguma wax si moom quoi parce que bëgguma di xam nga mosuma ko jooy billaahi mostaam du ma la nëbb de même ba mu gaañoo sax jooy ma ko ba nii te samay loxo la gaañoo mosuma ko jooy te bëgguma ko sax jooy parce que am naa yaakaar ci moom quoi mais ma koy ñaanal rek yàlla yërëm ko xaar parce que combat moom laa ko dem bëreel wallaahi parce que tamit c'est la première fois quoi ma am bis fekk ko fi ba pare ndeysaan daf maa bëgg di sonn samay affaire ami yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na suuf oyof ci kawam bu baax a baax boo xoolee man sax samay wax du ma nangu di sori ci moom quoi waaw parce que xam naa yàlla na suuf oyof ci kawam rek bu ma jooy loo wax ko loolu mais tey ba ngay génn war a jëm arène nationale ban yëg-yëg nga am waaw yëg-yëg bi ma am mooy damaa xam ne dama war a daan rek dama war a daan pour nekkaat ci course bi quoi parce que samay morom kenn mënu ma ci kenn dàqu ma see bëre waaw man li ma manqué woon xam naa ko mooy ma yokku fulaay làmb bi loolu moo ma manqué woon mais dama daan demee spectacle mbër nii rek topp jeunesse bi waaw loolu moo ma manqué woon dama xam ne nag pour ma nekk mbër foog ma yokku fulaak fayda bi jéem a def sama bopp mbër waaw gars yi bu ñuy financé téeméer man ma financé 1 million lu mu leen jaral benn jaral ma ko fukk yaa ngi comprendre lamb du caaxaan lamb du caaxaan balaa nga xam nga nekk ci ay jafe-jafe wala nga dund ay moment difficulté ci ngay xam ne lamb du caaxaan man nag guddi ñu toll lamb moom jaral na ma quoi lu mu laaj dama koy def lu mu tere dama koy bàyyi. mais la moo taxawal sa combat ak Aliou Fatfat parce que adversaire yi bëri woon na tey nga jël Aliou Fatfat la moo taxawal seen combat yi parce que Fatfat man sama suwaa nekkul woon moom yaa ngi ko man sama suwaa moo nekkoon ci kaw mais gars yi ñoom dañ maa ragal quoi gars yi duñ bëre ak man sama laxaat Ndiaye moo ko nuyu à passage dox na seeti na mag ñi kum seet ji nga ne ko non booy bi c'est-à-dire xam nga léegi nag Fatfat moom moo fi sosoon comme li ma ko waxoon rek wawu bët moo ko dugaloon ci man mais moom xamoon na ni du man ak moom si dara maa léegi saison bi mi ngi tëj léegi dama koy jël parce que man làmb mooy sama métier xëyuma gontu ma comprendre nga xëyuma gontu ma te sama yaay ci man la yaakaar sama yaay man dama koy jox te su ma bëriwul du ma ko jox waaw man ni naa ko jël rek bëreeg moom quoi am na solo tey nga jël ko coow li bari ñenn ñi ne risque bi ci Baye Mandiaye la ëppee tey bu ko Aliou Fatfat daanee comme ni nga ko waxee sànq lambam dina xaw a sooxe tey wax yooyu nan nga ko doon dégg non man gëj naa nalaw su ma la waxee dëgg combat bi ay 6 heures du matin day fekk ma jug di xoole gëj naa nalaw bët nii normal parce que dama dem tëdd ma ne man kii bu amee ci man sax rëpp man fan laa jëm ci àdduna alors dama ko dem tëddee di ko yeeguwaale man kii bu amee ci man rëpp parce que lamb dafa doy waar nit di nga ko mën fuuf ñëw nga song ko sax rëpp 4 appi dëgg la de wala kon man tey kooku moom bu amoon ci man rëpp man kan laay bëriwaatal fan laa jëm ak man dëkk too ni mu toppee sama ginnaaw nii day metti ci man waaw ma xam ne nag lii nii du kenn moo mën a gañaloo lamb ji man maa ko mën a gañal sama bopp mooy fulla fayda tey ba ngeen ñëwee esa gisu leen ma fecc boo nga xool ba may baaxu sax feccu ma normal wax ji bariwul ñëw naa teg ko ci yoon concentré wu xam ni man lii nii tey gaynde sax bu fi taxawoon dama koy song te ndam li moom incha allah dee rek moom ma koy tere am te loolu laa yóbbaale stade waaw sama waa ko ñoom xam nañ ma ci ambiance ci fecc merci waaw parce que tey du bis boobu tey xam nga ban bis la mooy damaa war a daan tey du bis tey damay bégal sama supporter bi wala waaw bii duñ ma ko baal bis la boo xamante ni ci laay nekkee mbër ci laay tamit bàyyee làmb parce que man tey dama dem testé ba xam man mbër laa mais man xam naa ne gars yi maa leen daa ko bëri. laataa ñuy ñëw ci bis bi ak ni nga ko bëree ak adversaire ba nga ñëwee arène nationale tey ku ne xam na ne Ikir Waalo la ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye ne Ikir Waalo amoon journée boo xamante ne bu amoon solo la ci ñoom muy ñaabu ndaw mu perte ko tey nga war a génnaat. sas boobu noonu. ñaabu ndaw comme li ma waxoon rek dama koy masaw bu baax a baax parce que combat bi ñoo ko ànd entraîné si contact si bu baax nag maa ngi moom dañ si contact bu baax wallaahi. mu demee nii man affaire daf ma sax bett ni mu demee nii parce que musuma yaakaar loolu li ma ko waxoon laa koy waxaat rek yoonu ndaw du gaa affaire moom tey day neex suba mu nakari na si ñëwaat nekk ci ba pare sas bi diisoon na ba mu xam nga tamit
waaw waalo xam nga waruñu di tegle waaw kot suroon woo ma na ma instant yow yaa si des xam nga yow lañ yaakaar nag yaa si des laa sa taman nitu defi laa waaw ma xam ni tey nag damay dee rek mais dama koy indi quoi parce que soxla woon nañ ndam li trop nag wax dëgg yàlla soxla woon nañ ko quoi macha allah ñu ñëw ci bis bi Abou tey ba nga duggee arène nationale ban yëg-yëg nga am waaw bu ma duggee kontaan rek gars yi wuyu si nañ ma xam nga gars yi jàppale nañ ma 10 bolo gu bee laa jënd 10 barke alxuraan 13 ah 15 waaw 15 bolo gu bee gars yi jàppale nañ ma quoi wóor na alxuraan 15 waaw wóor na alxuraan 15 bolo gu bee te xool nii tey gars yi dañ dem xëccoowaat fii ay bee barke alxuraanu karim billaahi gars yi wuyu si nañ ma quoi jàppale nañ ma taxawu nañ ma léegi nag wax ji mooy gars yi nañ ma jox grand frère Abou yéen doy na yéen sax xam ngeen ne Baye Mandiaye il est temps fu ay moromam yegg nii mu dem bëri ji am ci xaalis bi comme ñëpp man 13 victoire la am sama ban morom moo fi am wax ma kan la si Ada Fass limal si Ada Fass lii ci kaw kan la 13 la am 13 victoire léegi lataa ñuy ñëw ci adversaire yi fi Baye Mandiaye war a dem ñan la war a bëreel dama bëgg ñu ñëw tey ci ba nga simmeekoo sa adversaire simmeekoo waaw parce que ñun dañoo entraîné nag parce que man dama koy wax dadi mii da koy wax da koy wax nee na Baye Mandiaye bu solo yére mun nga koo yab waaw mais waxoon naa ko sciatique na ko bu ma simmeekoo ba romb la say mbokk dañ la woo na la yow mii am nga combat góomu ko woon nag parce que man damay liggéey man guddi ñu toll làmb du ma simmeeku mukk sama supporter na ma acam li war a jàll loolu jàll na mais màgg naa parce que boobu xale laa man dama teel a bëre mais man xale bu ndaw laa man maa ngi doog a am mental de fer bu wow parce que guddi parce que ñun Abdou Mbaye xam li muy wax maag Abdou Mbaye ak Assane Thiès ñooy ànd ñun dañuy sëfante saaku bàyyiwuñ dara liggéey lu mu laaj loo xam dañ suñ ko defee dañu am doole ñun dañ koy def ñun duñ bàyyi dara dañuy liggéey ba feebar te du tere dañuy entraîné moo tax samay morom nii bakki alxuraanul karim ku ma ci jàpp dama lay wan ne maa la mën parce que li may daj man xam naa ne duñ ko daj ñu si bëri daje naa ak ñoom si diini yéen a bëri day nii ñu si bëri damay daje ak ñoom si diini xool lu ñuy liggéey ma xam ni lii ñuy liggéey nii teewu ma bu làmb waxee dëgg te pourtant ñu ngi leen di tudd nii ñoom ay champion lañ diini buñ ñëwee dañuy daw ay quelques tours soo ñibbi bakki leeru alxuraan ma xam ni man dama mun naa fanaan te damay liggéey pur et dur ma xam ne ñii nii làmba waxul dëgg rek mais ñii du maag ñoom sax te ñoom ñi ngi leen di tudd nii naan ay champion lañ bi la soo 20 yu assuré sax mënuñu ko parce que li may wax ni maag ñoom ñoo daje ma leen di xool gis li may liggéey maa leen fay jiitu te ñoom dinañ ñibbi ba ma fa bàcc leeru alxuraan. am na solo arbitre sifflé yéen ñaar lan ngeen bëri. waa arbitre daa sifflé xam man nee naa leen man Baye Mandiaye man bu ma kenn natt gars dañ ma nattoon ci ba mooy bëri Siteu bu anti comprendre nga fu may waxee man mun naa ñëwee nu ne même combat bi di ñëwaat mun naa ñëwee neneen man dama am mbapat dem àll ba bëri jël ay nag indi suñu kër man bëri amul lu ma si jaaxal parce que moom li mu foog yow woon laa ko def arbitre daana pire ma cadré ko diree ko raam dox ci kawam ñu xeex ma foofu sax laa ko bëggoon daan mu génn saako yi ñu duggaat ma cadréraat ko dox ci kawam moom li muy def man xam naa ne kii gëm parce que amul fu mu mën a jàpp si man mais man xamoon naa ne suñu ñaari yaram yi bu laalantee non day dégg muñal quoi man loolu moom leer na ma nañ ki la daan war na laa daan muñal xam naa ne da koy dégg mais ñu gis ci biir jàppante bi am na foo ko jàppee ba benn gàllaajam wadd ma joxaat ko mbër bu gàllaajam musaan wadd da koy sànni non dama ko delloo ko gàllaaj dama ko palaak dama ko jàpp di ko palaak mu daw génn nag léegi fi ma jàppoon gàllaaj bi topp ma ñuy doxaat ci jéem ma na ko am nu ma indi mën la indil. waaw indil waaw wala ko am loolu indil ma reetaan ko noo ko acak ñëwoon. foofu noonu am na loo xaw a ci xel bi. non bokkul man nag man président damay bëgg a nekk tapet mais billaay mënu ma ko. damay génn suñu kër fi na tey damay dem làmbu ja nekk tapet pour daan mais mënu ma ko tapet nekkul si ma même bu ma ko jéemee mënu ma ko damaa yaru nag yaru naa trop mais ragalu ma dara yar moo nekk ci man loolu kii moo ko def ci man ku ma gis dinaa sëgg dinaa la jox li nga moom mais bàkki alxuraan Sénégal bu ñuy tàll ñi fi gën a ñeme dee mun naa def sama bopp numéro 1 lu ko def ci yow. te du ma ko wane du ma ko jëfee la moo def ci yow ñeme. waaw parce que damaa judd fii yaroo fi sama yaay voyage ma am liberté nag yaa ngi gis di fanaan ci lëndëm aw ma ku ma wax kaayañ mu metti woon trop nag ñuy dund xam nga benn moment boo xam ba pare ma yàgg a gëm làmb samay morom fii di dund lu leen neex man ma tënk sama bopp rek gëmoon lii nii waaw man fekkee naa quoi am naa lu ma gis ba nit mënut a dund sama kanam nii lu ma yéem man lay neex nii rek du naan gars yi naan xanaa nga bañ waaw noonu la demee quoi mais man sañ naa lépp mais nag loolu du lu ñuy wax loolu amul sens lu am sens mooy nit nga focus liggéey jéem a xool nooy def ba sauver honneur man ci loolu laa nekk mais man nekkuma sax ci affaire damaa ñeme wala damaa tàppet wala damaa am fit
man guddi ñu toll dama focus mooy damaa war a doon quelqu'un dama war a nekk dara waaw te loolu sama bakkan bii laa si teg incha allah. am na solo daan nga ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat ñibbisi nga sa kër tekki sa ngemb. ba Aliou na laa ko daanee sax man si daanoo gëmu ko dama kaa plaqué. man dama génte plaqué bi. waaw dama naka. dama génte nga plaqué Aliou barke Alxuraan waxuma la nga. nga ne ma dama koy plaqué yow am fit. dama koy plaqué. waaw mu wax ma loolu. naa leen envoyé vidéo am ngeen dugal ko boobu maa ngi joof yor ma toog def vidéo ne ko Aliou dama lay plaqué wala ma songole la. Bakki Seydina Mohamed barkaat démb laa def vidéo mi ngi nii sama téléphone bu fi nekk ma wan leen ko ma ne ko dama lay plaqué wala ma songole la ñaar yooyu doo ci génn naa la envoyé vidéo parce que man daf maa leer man maa fi nekk seul mbër ci làmb ji bàyyi ko xel boo xam bu dul Reug Reug boo xam ñaari tànk lay bëre ak ñaari loxo yëpp seul mbër man. waaw. wala man léegi sama morom yi am na suñoo xam seen beneen tànk yi boo fa yeggee ñu xooli ci fu ñu tëdd seen beneen loxo bi mënul dara maa fi nekk seul mbër boobu damay plaqué bii di plaqué bi Fat Fat bii laa ko plaqué Siteu bu ànd na laa ko daan def kii ko Siteu bu ànd na laa ko daan def yaa ngi si voilà faa nga yóbbu ko yaa ngi gis Siteu bu ànd na laa ko dem plaqué faa nga yóbbu ma ko daa sopp yaa ngi gis waaw loolu la quoi gars yi dama leen dàq bëri. mais foo jëm ci lamb fii waaw cool yi bari na. yow mii nii yaa ma yor xam nga lépp moo ma yor mii nii toog kay lu nekk ci man moo ko def ci man moo may taxaw ci lépp yaa ngi gis yow fi ma jëm xam nga ko moo la anta na ñëw ñu bëre tëkku moo ko de tëkku moo ko nag day ñëw ma jàppale ko rek parce que ñi nga daan ñooñu maa ëpp victoire mais nag lamb moom kumba am nday kumba amul nday loolu man du ma ci wax mais moo la anta yéen mu ma bañ ci dara leen laa ko soxlaa mooy dama ko bëgg a daan pour dem fekk ji gars yi mais man 13 victoire laa am nekk xale bu ndaw nag nekk su yoon na ñëw may ma chance yu bëri parce que dama prouvé dama wane li tax moom mu war a wax booy bi nañ ko may chance mais man bëri waatu mu fekk sama benn morom fi laan ko waxee bañu ma si ba bàyyi làmb voilà noonu la demee maam meret bëréewu maat noonu la demee nag bàkke alxuraan waaye bilaay dégg nga sa waay loolu la teg sax man mootu duusi nii doyal naa si quoi nu ko maam meret wax ci góor yu dëgër yi ma ñëw jóge suñu kër di dem ñu ne bàyyi ma njaatee dañ koy rey man yooyu laa mëne ñu ne moom man dañ may rey waaw boobaa la ñu xam ne jàmbaar laa quoi non kan laa fi tëkku keneen moo fi tëkku keneen man samay morom bëréewu ma seeg nit bàkki leeru alxuraan bëréewu ma seeg nit wala daf may jaral ma bàyyi laa mu laa la wax parce que bàyyi di bëre rek te doo avancé wala ñu xaar la treize ñan la Diop de kooku moom naa la wax tey benn affaire du ma tudd ci moom ñooñu noonu du ma si tudd kenn di wax si ñoom waaw Ndiol nee na ma may ko loolu coo jubul waaw Ndiol nee na nga may ko. waaw nee na ma may ko loolu mais ko xam Baye Mandiaye xam digganteem ak Liss Ndiago. waaw loolu kenn werantee dëgg la de Liss tey ban taxawaay la Liss amoon ci sa combat bi. Ndiago or bi kooku sax mu waay la ñi ngi déggante xam nga nice su lu mu ne dama koy xam may su lu ma ne da koy xam kooku sama deret la di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw Ada Fass Liss kooku ñooy ànd ci lépp kooku on est des familles waaw di wax Ada na wàcc ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw Liss ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw ñu leen la gunge nga jëli ndam li xam nga ñu ànd yóbbu ko jàmm gën incha allah si kàttanu yàlla mais ñu naan Liss pare wut ak forme état bu yor. loolu ay wax la rek nit moom pareem yaa ngi koy xam si digg géew munoo ko xam ci ay vidéo sport yii nii munoo ko xam ci yooyu quoi nit pareem yaa ngi koy xam mu simeeku taxaw si géew arbitre na sifflé na pare nga ñu ngi koy ñaanal li ñu gis ñun dal na suñu xel quoi di ko wax Lafi Cat na si focus rek dem moo mën Ada moo ëpp doole waaw day doxul duma daan ko jeex na Liss amul xalaat dama jëli ko le 19 la 20 lañ jëm. Balla Gaye 2 waaw di ñaanal Balla Gaye 2 ndam parce que ñun ay doomu Géejawaay lañ waaw di ñaanal Balla Gaye 2 ndam ci kaw Siteu waaw Balla di la wax amul xalaat ñun say rakk say doom say jarbaat ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw waaw di la wax xam nga dem jëli ko di ñaanalaale Dame Junior da ciy bëri mët waaw moom it yàlla na ko yàlla may ndam waaw càndum tamit di ko masawu càndum 2 moom sama waay la mais tamit xam nga peut-être yàlla nii la ko dogale woon moom jàmbaar la quoi ma koy masawu bu baax a baax a baax a baax mais da di sa waay la de waay yow kii sama deret la est-ce que nangoo ko si siini loolu maag moom dañuy xëccoo siini ah des soldats kay dari waaw mais nag njool kii ma ne jëndal na ma ay électronique 50 000 la jël jëndal ma électronique xam nga nit ki moom boo defaree lu baax da ngay wax waaw nit dañoo àndal nga jaay noonu dañuy waxtaan rek man du ma daw laaxu man doomu lébu laa
ak doomu bambara pour man ma wax fi ma bokk man surtout Menga Ndour laa yaa ngi comprendre man sama yaay sant Ndoye doon gaynde man gaynde gi mooy suma yaay ca bis c'est à comprendre man magu booy barñi laa man ma daan toog si cumbukaay coince kooku moo ma yar si këram li ma lay wax dama bëgg nga wax ma wax la ko nga dégg ma doon doomu caaray géej bokk si setu ndaat yi bokk si setu Thérèse Ndiir yi may mag si Reug Reug li ma lay wax yaa ngay dégg mais dama la man digg dama ne la Baye Mandiaye bu bëriwul ak waa caaray géej bëriwul ak waa barñi ku ma mën a bëreel moom laay andi man du ma daw laaxu man caaray géej laa am yaa ngi dégg barñi laa am pour damay bañ nit na kii man moom ànd nañ lu ëpp 10 ans mosuma teg sama tànk fii njool dama doon wax na maan yow jigéen nga la moo tax combat Baye Mandiaye dañ lay woo doo ñëw mais man lébu laa man dama doon nit koo xam ne lu ma waaye boo man bu ma duggee si koñ bi da nga yaakaar fi daa dëkk waa koñ bi dañ may teeru luñ war a lekk man lañ koy njëkk a andil si guddi lañ ma yónnee ñetti ginaar dama am mën na leen bëgguma man ca tam xarit du fi nekk may lekk ay ginaar kon nit bu la jiyee lu baax da nga ko koy delloo nit mën na dëkk ba Tamba laa la wax nga dëkk ba Ndakaaru Njaay billaay seen biir kër ki nekk Tamba ëppal la njëriñ ki dafa ma amal njëriñ bi mu jëlee avant 100 000 la ma jox am na ñu mu bokkal fii defalul leen ko dana ma dadi mënuma dagg sa yite te du ma jox 100 000 yi nga téye kii sama nit la buy bëree waa Caaray faralu ma xa waa Caaray géej laa wax nag buy bëree ñoom faralu ma xa mënuma kaa faral bu boobaa ma doon naa féq man dama noonu doon agresseur na la doon 15 man waa Caaray na ma du fi amee sama yaay xadikan muy bàjjenu Reug Reug kon man damay gore ba xëy dee kii barki alxuraanul karim bu dul barñi laa la wax ak Caaray géej ku mu bëreel moom laay faral lu waay neex na nga wax man doomu barñi laa man bi barñi di metti si mbëri laa doon si ka mbay bi coince di metti si moom laa nekk si laa doon si ka mbay man dama ba si ka mbay di doon voleur man si laa doon si ka mbay tey nag lamba neex na ku nekk ak fël la man du ma sëriñ man li ma lay gëmloo mooy damal entraînement yi ji damal Baye Mandiaye bi muy wax dama ne ko damal entraînement yi ji njool Baye Mandiaye mais entraînement yi ji moo man affaire du si ay cruise nekk si lamb nekk cruise yi nappaate lamb fële la dañ koy suur rek bàyyi si biir. am na solo njool maa kontaan nga. waaw non instant moom gaan bëgg gaan ba sëñ Bamba Mbacké xol sedd na abu léegi dama koy xool ak sama yaram daw abu gaan ñun kii ñooy ànd ci lépp barki alxuraanu karim ñun dañuy remercier waat waa gox bi amuñu seen fay baay di leen masa waat bu baax a baax a baax abu ñu ngi masa waat waa gox bi bu baax a baax parce que Mandiaye bu amee lamb rek waa ay weer waa ko ñu duñu am jàmm bàyyi xam nga ci dérangement wu moto yeeg sareet yeeg lépp xam nga di leen masaw di leen xamal ni gaan seen doom drapeau gox bi rek moo ko ñor te abu billaahi ñun ñi ñu war a bëril xam nañ seen bopp mbër xëy na daa baax rek di tudd tur génne li nga war a def boo ko defee le reste da ngay bàyyi ci loxoy nit ñi te gars yi xam nga ñun ñu ngi toog di xaar promoteurs yi ñi ñu war a bëril xam nañ seen bopp bàyyi dañuy santaal ñëpp si nu bari ñi di ko sant bu baax di sant dadi di sant ñëpp am Abdou waaw di sant tamit sama doom nday sama njool mi gaan kilif kii ñooy ànd ci lépp barki maam Seera Fall di sant mafia bi gaan ñoom muxaa waaye mafia xale waaw mafia boobu noonu ñëpp bàyyi ñun nag xam nga li gars yi di wax ñun xamuñu lu bari ñun gars yi dañuy jàppale rek suñu ay nijaay suñu ay yaay xam nga suñu ay mbokk ñu ñuy jàppale ñun amuñu ay sëriñ waaw ñun ay papa lañ am ay yaay lañ am parce que xam nga ñun dañuy ñaanal ba pare bàyyi di yëkkati seen alal di ko def gis nga ku ci mel ni tey xam nga sama waa ji Masamba borom Géejawaay waaw saltige di bawal bàyyi day ñëw xam nga di sonn ci Mandiaye bàyyi di yëkkati alalam lu bari dum borom Diofior bàyyi dañuy gis son taxawaayam Babou Ñing bàyyi xam nga Ibou Khady Babou Ndong Ibou Khady bàyyi ñoom ñëpp bàyyi gis nañ seen taxawaay bàyyi kontaan nañ ci ñoom di leen xamal ne bàyyi nañ gën a yokku ñaan yi incha allah bu neexee borom dañuy sana bu gunaas combat bi combat am lan parce que dugal na ci loxom bu baax a baax a baax di ko santaat baax ama borom gunaas kooku ñooy ànd ci lépp ama ñooy ànd ci lépp booy ñëwoon gaale booy taalibe yeeg ñëpp bàyyi abu ñun bu ñu amee lamb day doy waar quoi bàyyi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw dinañ gën a amaat beneen bis xam nga gën a mën a santaat ñeneen ak ñeneen quoi sant ñëpp Mandiaye waaye maa ngi leen di sant bu baax di wax sama yaay ñaani yegsi na xam nga Abdou borom moom sëre yow maa ngi lay nuyu yow di la wax sonn nga ci combat bi seen waa gàll gëj nañ la gis ma lay masaw bu baax ba jóge ba moom sa réew gaan wallahi di la ñaanal jàmm bu baax a baax di uus tamit nga nuyul ma ko uus di nuyu waa moom sa réew waa Thiaré 44 di nuyu aussi tamit
waa Darkase Baabu Naar tamit bu Darkase Baabu Naar moom sama waay la moom da siy jàpp bu baax a baax nuyu waa Darkase yëpp fa laay toog sama boo yëpp maa ngi lay nuyu Seex maa ngi lay siyaar bu baax Pape Sow tamit Casamance kooku tamit maa ngi koy siyaar bu baax gis naa taxawaayam bu baax nuyu waa Casamance yëpp ak képp ki nga xam ñaanal nga ma rek abu maa ngi nuyu tamit waa guy gi tamit quoi ak waa Caaroy 44 Caaroy bi waa géej waay ñëpp ñëwoon nañ ma Caaroy Ahmed Mayga gis naa sa taxawaay xam nga surtout gaynde mais sama fils sëpp maa ngi koy ñaanal combat am bi yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal Abdou Mbaye yàlla na ko yàlla may ndam di wax Assane Thiass yàlla na ko yàlla may combat may ko ndam Papa Dumbul yàlla na ko yàlla may ndam Sura Mbër gis naa contact gi gis naa taxawaay bi di nuyu waa Four Barake yëpp boo yëpp ñëw nañ jàpp nañ ci quoi ñun ñëpp on est des familles ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yéen yàlla ngeen ma njëkk a nekk roi des arènes yàlla ngeen ma njëkk a tekk ci làmb li ngeen bëgg ci làmb yéen a ko xam yàlla na leen ko suñ borom defal ci barke Seydina Mohamed Baye merci maa ngi Pape Sow maa lay suyaar moom mi jóge tamit ba Touba mi ngi nii kii sama deret la Touba la jóge xam nga sonn ci moom it sama siika mbay la quoi day sonn ci man waaw moom it ci lépp waaw ma koy nuyu baax ay uus tamit maanaam man ak moom ki daan ñëw si man samay mbokk naan ma bàyyil kii may daw dem si moom ñuy ànd xeex ji bu ñu waree noox moom mooy xeex ñu noox ko barki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ragal féete day xañ a wërsëg te ñun dañoo xam fi ñu féete moo ñu jaral ñu paas ñëw open press paasaat ñëw làmb ngir kii te ñun kii dafa bokk suñu deret ba pare ñuy dégg loo xamante ne leneen si kii te si gox bi lay jógee maanaam gox bi nag man Pape Sow maay wax ak yéen ngir jëmmi Serigne Touba ngir jëmmi Serigne Babacar ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ngir jëmmi gaay yu baax yi jug leen ñu jàppale suñu mbër mii man maanaam Baye Mandiaye mii kon ku ma xam ñëpp Siteu mooy sama mbër kii du sama mbër de kii sama doomu ndey la man Siteu mooy sama mbër ku ma xam Siteu la ma xamee ku ma xam jaamu gën la ma xamee waaye la nëbbatu woon wari ji nañ ko ba dajeeg moom muy Serigne Modou Faye Korom ak Faye borom kër Kaabu yàlla na ko yàlla gën a taxawu ba muy gën a mën a taxawu mbër mi te mu xam ni moom mbër mi mu xam ni moo wa kooku du combat bi yeneen ak yeneen la kon nag atumi réeroon feeñ na biir kër Baye Mandiaye Serigne Modou Faye Korom ak yéen ñëpp maa ngi leen nuyu ak seen mafia bi ak jigéen ñu dem togg añi Amed Yaama boobu Géewaay waa Géewaay bi yëpp tamit gis naa seen taxawaay jaajëf